بركة الذي الوجود والخدم خلو جبال لنا من الخدم بركة الذي الوجود والخدم خلو جبال لنا من الخدم بركة الذي الوجود والخدم خلو جبال لنا من الخدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen télévision Diaspora 24 ñoo nga fi tey gi Touba Ponzano ci daara Kanzul Muhtadi bi nga xam ne xale yi fii la ñu juddoo yaroo fi ñu màggee fi sëñ Mamour Mbacke utal leen daara tuddal leen Kanzul Muhtadi ñoom ñooy waxtaan tey gàmmu gi di juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ñoom di soxna Awa Dia moo war a waxtaane Serigne Touba ak ñu daan dundalee gàmmu soxna Diop moo war a waxtaane li nga xam ne mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko kenn ci ñoom di soxna Awa bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا خير منزل وخاب عزبلا وخير منزل حباب بسملا صل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل كما بك استعاذ من الشيطان ونور القلوب كالأوتان وفيه باركت وفي السحابة وآله ومطر السحابة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisu gàmm di bis bi nga xam ne ñoo ngi ci màggal gan ak àdduna ak suñu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna ci atum 571 ca Makkatal Mukarram ci altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu waajuram bu góor di Abdallah ibnu Abdul Muttalib waajuram bu jigéen di Aminatu bintu Wahbin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna ci atum 632 ca Madinatul Munawwara Seydina Muhammad mooy yonent bi yàlla mujjee yónni mooy yonent bi nga xam ne moo tasaare diin ak lislaam te lépp lu ñu bind ci leeram lañ ko bind suñu borom digal ñu topp ko te lépp lum ñu digal ñu jëfe ko lépp lum ñu tere itam ñu bàyyi ko loolu suñu borom mi ngi koy wax ci aaya bi ñu naan wa ma aataakumu rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu loolu moo waral Cheikhul Khadim mel nii mu mel ci yonent bi ba wax ni xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam samak dund ak samak dee samak yëngu ak samak dal lépp jox naa ko Seydina Muhammad sëriñ bi tegaat ci ni mahat mahabbati al muxtaaru Seydina xubbul maqaaniya wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba bëggatuma alal bëggatuma njaboot bëggatuma doom loolu moo tax bi mu dikkee jamono fekk yonent bi doon dundal gàmm di woor bisub altine sëriñ bi daf ko roy ci loolu di gàmm waaye bi waajuram bu góor di Mamour Anta Sali génnee àdduna ci la door a jiite mbooloo doog a woote gàmm mu ngi koy wax ci bayt bi ahyaytu mawlidan nabi min asashin wa xaadali fawqal munafi talsashi dundal naa guddi gàmm ci atum 1884 wommatal na mu lu kawe sama mbëgg ci atum 1918 sëriñ bi nii la daan dundee gàmm bu weer bi daan feeñ la daan tàmbali ab gàmbum guddi yépp nag daan na ci jàngalu alxuraan
xasiida boole ci itam di berndeel taalibe yi ba bisu gàmm itam noonu lañ daan fanaanee ba jant bi fenk bu guddi gi daan teeru si sëriñ bi lépp luy aw ñam naan na ko génnee di ko joxe te du ci ànd ak sagoom àndi ci nag ak mbégte bu jéggi dayoo bisu gàmmu nag sëriñ bi daf daan wut ñetti kuréel benn bi di jàng jazbul xulub benn bi di jàng mawaahibu naafi' beneen bi di jàng muxaddamatul amda ñetti xasiida yi yépp sëriñ bi mi ngi ci kañ ak a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ xoolee ci ni sëriñ bi fonkee woon bisu gàmm ak ni mu ko daan taxawee ak soññ bu mu ci daan soññ jullit ñi feeñ na ci xasiidaam yu bari yu ci mel ni jazbul xulub fi mu naan mawliduhu muazzamu mubarakum muhtarimu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taxaddumi juddoom bu màgg ba bu barkeel ba bu ñu wormaal ba màggal ko de ñépp la war teg si ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami màggal ko te teg ko ci sunna danañu yokk ay xewal danañu wommat ba aljanam fa man yuazzim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuxaasabu xada faxtarima wa azzami ku màggal juddoog suñu yonent bi nga xam ne mooy buntub njub ëllëg kenn du la xisaab kon wormaal ko te màggal ko teg si ne fa man yuazzim mawlida xayral baraaya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri waham ku màggal juddug gën gi mbindeef mel na ni ku taxe ca xare badar te amul benn njuumteem fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafin walaw bi xadri dirhamin koo xam ni dépassé nga ci bisu juddoom bu tedd ba alal joo xam ne yàqoo ko donte sax ab dërëm la fa innahu kaman xadara yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami mel na ni ku teewee woon bisub xunayni ak badar te mel na ni ku dimbali gën gi mbindeef teg si ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazzaman mubashiran bi sukkarin aw laxam koo xam ni teewe nga fu ñuy màggal juddu gën gi mbindeef di màggal di bégale suukar wala ndawal fa innahu qad zafira bima yudiimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il lumami kooku am na loo xam ni da koy saxal ci mbég tiru ndajeeg lor bis ba yàlla di dajale xeet wa sëriñ bi wax na ni fu ñuy jàng guddi gàmm suñ noppee tifi ko ci ndox ku ca naan dana mucc ci pexam seytaane te dina leeral ab xolam kon mbokk yi ñun ñaan rek bis bi ñu am ci ngërëmal ku tedd ki te ñu yàgg koo def ci barkeb jaalibatul maraaxib a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa hadimihi wa sallama tasliman wajhal kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawal wa xalbi arsida yéen mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ci nuyoo bi sell bi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di bisu gàmm dama bëggoon wax ak yéen ci dénkaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'dahu ba'dan jullit ak moroomu jullitam dafa mel ni ab tabax birig bu ñëw jàpp ci moroomam nee na itam al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci ab làmmiñam mucc nañ ci ay jëfam man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fala yuxzi jaarahu koo xam ne gëm na yàlla gëm bis bu mujj ba bum lor ay dëkkandoom man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu koo xam ne gëm na yàlla gëm bis bu mujj ba nay teral ay ganam man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim
man kaana yu'minu billahi wa yawmil aaxiri falyakul xayran aw liyasmut koo xam ne gëm na yàlla gëm bis mu mujj ba nay wax aw yi wala mu noppi tajiduna sarra naasi sul wajhayni yaxti haa'ulaa'i bi xayrin wa yaxti haa'ulaa'i bi sarrin ki yées ci nit ñi mooy ki nga xamante ne ñaari xar kanam la am di baax ci ñenn ñi di bon ci ñenn ñi axsanukum imaanan axsanukum xulxan ki gën a rafet ci yéen ak gëm yàlla mooy ki la gën a rafet jikko laa yu'minu ahaduhum xataa yuhibba li nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla du dul li bëggal boppam la bëggal moroomu jullitam laa yaxilu li muslimin ay yaxjula axaahu fawqa salaasati aw yaamin daganul ci ab jullit mu tongu ak moroomu jullitam lu ëpp ñetti fan min xusni islaamil maliki tarkuhu maa laa yaxnihi bokk na ci liy rafetal diine nit ki bàyyi lu yoonam nekkul man dalla ala xayran falahu misla ajrihi faahilihi ku dégle lu baax moo ki ko jëf ñooyam ab fay man raa minkum munkaram falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi ku gis ci yéen lu ñuy sib na ko dindi ci loxoom bu ko mënul na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënul itam na ko dindi ci xolam innamal ahmaalu binniyaati wa innamal likulli imrin maa nawaa jëf yépp ci yéene la nekk nit ku nekk li mu yéene rek lañu koy fay kon nag mbokk jullit yi mujj jamono lañ nekk te alalu àdduna tax na jullit di yàq moroomu jullitam ñenn ñi di iñaanante ak di xeebante ñenn ñi di wujjante ay ayib ñenn ñi di wax say jàmbur di fàtt seen bopp ñenn ñi di yàq ay diggante ak jaxase nit ñi ñenn ñi di noonoo ci seen biir ngir xëccoo daraja ñenn ñi ànd ba noppi di yéenante ay ñenn ñi jaay nañu seen diine ñenn ñi jaay nañu seen ngor alalu àdduna tax na waajur yi yaratuñu seen njaboot sàmmatuñ leen jàngalatuñ leen seen diine te bu leen noppalee fii ci àdduna du leen noppal ci àllaaxira ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te bu ëllëg yamal xiyaamate dina la laaj ñoo sàmme woon sam njaboot njaboot gi itam toppatootuñ seen waajur ni mu waree jigéen ñi dara yittalatu leen lu dul àdduna dara yittalatu leen lu dul diw bu bees wala greffage bu bees ñenn ci góor ñi di mbubboo sëriñ bi di def lu leen neex te sëriñ bi nag nee na bu fowut te buggul kuy fo te nee na kuy topp samay ndigal di bàyyi li may tere loo sori yaa ngi fi man doo sori koo xam ne doo topp sama ndigal doo bàyyi samay tere loo ma jege du tee ba yaay ki sori nekk ci sa bopp ak nekk ci man ak fii sa man bokkuñu ab fay yéen murid di fii sa man ku nekk ci sa bopp ñu balaak sa bopp dunya wa uxra nga farek sa yëpp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani ku nekk ci man ma nekk ci moom te yor ko àdduna ak alaaxira ba far defar ko ràmm ko sàmm ko ba xëy jëfal ko jébbal ko njool màkka mu far dëkkoo ko ku nekk ci man ngir koom mi ak saaxir si ma jox la yooyu sama baatim dellu si am na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo am na ci ñoo xam ne danaa leen salbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak lëbb kon mbokk yi nañu leen ragal yàlla te xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti mooy bakkan bu mos juddu danga mos dee te Sëriñ Tuubaa nee na wa arhabul asiyaa'i lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suwayhatan fahad li yaxmalu saalihatan nee na ñi faatu lu ñu gën a xemmem mooy dellusi ci àdduna donte benn waxtu lay doon ñu def fi loo xamante ne bis buñ dellusee ci seen bàmmeel dina leen jariñ te suñu borom daf ñu fee indi ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna suñu borom nee na bindul doomu aadama ak jinne lu dul ngir mu jaamu ma kon nag nañ leen def lu baax te wax lu baax balaa moo weesu te yeneen te jàmm suñu biir allazina yastabi'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu maa ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. asalaamaaleykum kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan seen télévision Diaspora 24 li leen jële woon ci gàmm gi nga xam ne fi lañu doon màggale guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Touba Ponsano jërë ngeen jëf ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fekk ko ay ati at di ñaan ndaje mi yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu ndaje yàlla nañ ko teewe ay at yu bëree bëri te at mi ñëw dàq at mi ki des asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf